jërë ngeen jëf mbokk yi xaritu internet yi ñuy seetaan ci Rewmi Net ak Dakar Plus comme ni ñu leen ko defalee boobu ba léegi di leen toppal li nga xamante ni moom moo am fii si Thiaroye-sur-Mer nekk li nga xamante ni moom moo di meurtre bi nga xamante ni am crime bi nga xamante ni am na fi ñu jàkkaarloo ki nga xamante ni moom moo di chef de quartier bi nar a seet moom waxtaan mu am ay leeral yoo xamante ni si dinañu ko andi ci mbir bi nga xamante ni xew na fi papa nuyu naa la. maa ngi leen di fay di rafetlu seen taxawaay ci réew mi waxuma ci Caaroy Géej rek waaye ci réew mi ñu ngi rafetlu seen taxawaay rafet na ndax fii ngeen fekk ci jàkk ji imaam a ngi nii ci seen ginnaaw ñaari imaam a ngi toog adjoint délégué de quartier yi bii ma dendal mu ngi nii toog naka lañ koy waxeeti membre jàkk ji ñi ci ëpp ñu ngi fi toog ginnaaw loolu itam ginnaaw bu ñu rafetloo seen liggéey ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci seen teewaay fii xew-xew bi ngeen di laajte nag jafewula tontu démb ci presque heure bi 5 heures moins quart bi ñu jullee nii laa génne toog mag ñi toog nii ñu jékki-jékki dégg coow lu bari trop géej parce que fii ak géej soriwul ñu ne am na ku ñu rendi ma ne rendi ëpp naa wax de bi ma nee bërit en tant que responsable ma daw bi may daw ba tollu boutique bi ma ne bu ma egg naa taxaw ma taxaw jël sama portable composé jot commandant brigade Thiaroye ma ne ko délégué Papa Sall moo lay woo dama am crime bu am fii léegi te ma bëggoon renfort ci ni mu gën a gaawe nettali ko fekk coow lu bari lool ma ne ko xaaral ma déplacé pour nga mën ma gën a dégg ma déplacé wax ak moom mun waa baax na dégg naa la tuuti mu woote ne ma am na ñuy ñëw mais xam naa embouteillage bi moo leen di téye ñu toog tuuti am ñaar ñu ñëw fekk ma fii continuer dem géej ma topp seen ginnaaw bi ma ñëwee fekk naa koor bi tëdd tërin wu ñaaw rafetul dara ñaaw man waa ani ki def lii ñu ne ma mu ngi ci benn néeg fii ñu téye xale yeew nañ ko foofu ma bàyyi ñaari gendarme yi ñu taxaw man xaaral ma dem seet ko bi ma ñëwee fekk xale yi di xataraayu pour rey ko rek nanu ko rey ma ni déet du noonu de woote naa kilifa yaa ngi ñëw xaar leen tuuti ànd leen ak dal waaye nag tension xale yi ak seen deret pour téye leen dafay xaw a difficile ma nekk ak ñoom di xataraayu seen biir di xataraayu bu dugg ci biir néeg bi am ñoo xam ne dama leen dénk bunt bi ne leen téyel leen ma bunt bi ma seet waa ji ba ñëwee ci biir it gis ko maa ngi ko fekk ñu ngi ko yeew ñaar tànk yi ak loxo yi mais ci biir xale yi bi ñuy song gis naa ni tekki na boppam ba yor benn paaka ci biir encore. kon ñaari paaka la yoroon. xaw ma bi nga xamee ni moom la rendee ak bii mu yor daal xaw ma ban la ci biir daal gis naa mu yor benn ma ne ko defal noonu sànnil paaka bi fële mu sànni ko ma ne ko dañ lay rey de toogal mu toog waaye moom itam dënn bi yëpp mu ngi tax deret. deretu lan la dañ koo dóor ba mu am deret wala deretu ki mu ray la kenn astafurlah parce que xaw ma na bañ ko jàppee di ko yeew dañ koo dóoroon wala déet ba ma ko fekkee ci biir daal gis naa dënn bi tax a deret ci man sama xalaat sax dama yaakaar ni mu sëgg rey kële deret jooju moo na ci yaram ci li ma xalaat laa wax ma nekk ak ñoom ci biir di calmer ba mujj gi affaire bi ëpp ma doole ñu dajji palanteer bi commencé di jël ay chaise di sànni ci biir mool yi kuur yi yëpp ñuy sànni ci biir may moytu di sànni ci biir ñu moytu am na ci koo xam ne sax bi mu jaaree ci sama ginnaaw moom it paaka la yoroon waaye heureusement que moom jamul xale bële rey waa ji moom dama yaakaar ne bi muy dugg la indiwaale paakaam parce que dégg naa nañ ko rey ma fexe ba moom mu génn ni may nekk ci biir nag di arranger situation bi ci la ñuy jékki-jékki rek sànni ñu mbàndu essence mu tuuri sama bopp nii wàcc sama yére beneen xale bi nekkoon teen volontaire bi tam mbagam nii tooyoon na ak essence taal leen am ku naan bu du woon ak paa bi ba tey taal nañoo kii bi. ñooñu xamuloo ñan la waa koñ bi la wala ñan la. Thiaroye Kalom
fu ñu wax kalom ca bopp dëkk ba fii kenn desul mbedd yëpp fees ba ci fii mbedd mii ngeen toog nii fépp fees manuma la remarquer ni diw mii moo ni nañ ko taal wala nañ ko rey wala nañ ko def waaw parce que maa ngi gis nit ñoo xam ne sax xaw ma leen waaw te booba sonn naa tam biñ ma génnee nag ci laa dellu si daje chapeau yi egsi ñu ne leen jël leen que li nga xamee ni ñu ngi koy watat fële ngeen yóbbu ko ñoom ñu jël ko yóbbu ko booba déjà ñaari commandant yi ñu ngi taxaw parce que kenn ki sax nee na moom dinaa la jox sa benn commandant bi ne def naa moo yore jaune France mun ma dinaa la jox sama numéro carte d'identité mais bu dee Thiaroye Gare moom ñoom ñëpp maa ngi seeni numéro téléphone mais guddee nañ fi nag parce que fi lañ nekk di def ay enquête ba mu guddi ñun bi ñuy réunion fii nag ñu ñaan leen ne leen pour tension bi wàcc ñun ñu toog fii di mool yi représentant mool yi seen président ak ñëpp li ñu d'accord daal mooy képp koo xamee ni mool nga na génn dëkk bi te doon gan na ñibbi ba magi caaro yi waxtaan bu ñu waxtaanee solution du ñàkk bu ko defee bu boobaa dinañ mën a dellu si mais dans les médias xale yi nañu wut lu leen sécuriser ak ñi nekk biir géej parce que bu ñu teeree fii fekk xale yi fii ci tefes gi dinañ leen taal ñoom ñëpp heureusement que loolu it bi ñu ñaanee commandant mu ne ñoom mënuñu nekk fépp waaye nag dinañ wutal quelques éléments yoo xamee dinañ fi fanaan effectivement defal nañu loolu parce que ñun bi ñu jullee fajar fi lañ fekk ñi imaam ngi nii bi ñëw fi la fekk ñii ci bi ma ñëwee sax ci fajar gi ba nuyoo ñam dem kër gi dellu si dem naa gis leen ñoom ñu ñaari ñi lay taxaw man leen waaw jàmbaar ñu nuyoo ba parler man maa délégué de quartier mais dama bëggoon wutal leen café parce que sedd na tu fi ngeen fanaan ñu ne ma papa yéene ji doy na kontaan nañ ci ni nga def ma ne ko nag dama ñi mamul la indi leen café te jaaruma ci seen kilif parce que loo ci gis rek da nga koy jaarale ci kilif ñu ne ñu papa baax na waaye ñu ngi leen di gërëm nag di leen sant ñële macha allah seen taxawaay am na solo trop. alors est-ce que xamu leen ba xam lu ñu jote wala sax lan moo leen boole ba tax li nga xamante ni moom am na mu am. jote gi moom laa lay wax ni la ñoom ñaar ñi dee ñoo mën a lijjanti seen problème ci li ma yaakaar man parce que maa nga woon ca géej te dégguma kenn koo xamee ni nee na lii la ñu jote dégguma ko de waaw kon ñoom ñaar ñi dee ñoom dong la yàlla xam la ñu jote ba kenn ki war koo rey ñoo xam waaw. alors ki nga xamante ni moom moo jëf jooju noonu nekk na koo xamante ni si ku dëkkul fi nga xamante ni moom moo di Thiaroye voilà est-ce que am na koo xamante ni par hasard xam na ko ci dëkk bi wala dara. xanaa ki nga xamee ni moo leen luye xale bu jigéen la sa moroom la jeeg bu ndaw la moo leen luye bu xam dee am moo ko xam ndax bi ñu laajee borom kër gi ñu nekk borom kër gi dafa wax ni man luyewuma mool yi ku jigéen laal jox kër gi moo leen luye man weer day dee rek mu jox ma sama xaalis ma ne ko nag dama taxaw ak gendarmerie def téléphone bi mais lim pour que la muy wax gendarmerie bi di ci dégg ma ne ko yaa ngi dégg li muy wax far sama benn doom di jàll ma ne ko àndal ak moom nga yóbbu ko ci kër ku jigéen kiñ ni moo luye mool yi mu ànd ak moom bi mu demee ci la ñu fuyee nag heureusement que ñu gis ay bagages am bagages yi tamit gendarmerie jël na ko soit ay carte d'identité la wala n'importe kayit ab sac daal lañ fa fekk yu def ay bagages su xale bu góor bi reyee te ñu rey ko ay bagages am moom mu ngi woon ak gendarmerie. alors bu jigéen ki nga xamante ni moom moo leen luye woon ci kër gi amul leen loo xamante ni si révélé na ko ci moom wala dara. wóoruma ndax wax dëgg yàlla moom ci boppam sax gisuguma ko parce que da di xale bu jigéen boo xamee ni bi xew-xew bi amee ndegam bu xew-xew bi amul dafa am lu koy dikkal muy daanu xam nga kooku nag buñ nee ñi nga fat rey nañu nit kooku nekkatul nit moom ci wàllu boppam waaw moom ci wàllu boppam nekkatul nit ku dem di ko laaj itam da nga ko bëgg a sonal waaye ki nga xamee ni bu daanoo fii mën naa naan géej gépp kooku kenn xamul lu nooy wax ak moom te ba léegi nii wax dëgg yàlla teguma ko bët ba léegi nii teguma moom xale bu jigéen boobu bët teguma ko bët waaw. alors ki nga xamante ni def na jëf jooju noonu ba tax ñu rayaale ko ana ay mbokkam ñëwuñu fii par hasard wala dara. waaw ay mbokkam nag gisaguma leen mais ci fi ñu taxaw ci géej daal ba bi may dellu si fii dégg ñaa ñu ni boroom gaal gi ki leen jox gaal gi jóge ne Mbuur mu ngi ñëw teguma ko bët
gisuma ko de xaw ma dafa ñuul xaw ma dafa xees gisuma ko itam xaw ma kenn ci ñëwul ci man it ne ma kii mooy borom gaal gi loolu it xaw ma ci dara waaw. alors yu mel nii dafay faral di xew fi nga xamante ni moom moo di Caaroy géej wala. déedéet lii mosu fee xew de amaana nag mool ak mool mu ngi mel ni terrain de football joueurs yi dañuy jàppante di xeex mool ak mool yi dinañ xeex waaye tëral nit rendi c'est la première fois ñun fii la ñu juddoo fii la ñu juddoo ba toll nii ñu toll waaw mosu fee am ñu métti lu ko lool nag métti lu ko parce que dafa dal ci sunu njaboot waaw dal ci Sénégal gépp it nag ndax ku ko dégg rek métti lu ci subaak léegi képp ku xam ni ci quartier bii nga dëkk ñu ngi lay téléphoné li xew ci seen quartier li xew ci seen quartier waaw. li nga xamante ni moom moo di sécurité am na ci quartier bii ngeen dëkk. sécurité bi am na fi wala. sécurité day ñun barewul nag parce que demandé nañu ay yoon ci maire yi fi jàll pour ñu wutal ñu brigade bu fi nekk parce que Caaroy gaar daf ñu sori te lépp loo xamee ni xew na fii ñoom ñooy intervenir ñëw ñun nag bu nu sañoon am brigade fii parce que wax dëgg yàlla moo nu gënal dëkk bi yëpp mag ñeeg ñëpp ñi dee ak ñi fi des ñëpp loolu lañ mos a souhaité benn brigade bu fi nekk pour may dëkk bi sécurité waaw ñun ñii fi nekk en tant que délégué dañoo sonn te it gendarmerie xam nañ loolu ndax léeg-léeg ñu am cas boo xam ne dañ naan ndax jaar nga ci sa délégué nga ni déedéet ñun la dellu bu ñëwee fii la ñuy toog ci penc mi lijjanti ko wala man bu dee sama kër ma lijjanti ko sama biir kër ba jàmmaam yàllaa ngi ñu ci sutural nag alhamdulilahi rabil alamin ndax lu ñu yónnee fii rek lijjanti si nañ ko ba jàmm am ci ndox mu sedd guy nag ndax ñii fi toog ay nit yàlla lañu te it dëgg nekk ci ñoom te ñoom ñii ñu ngi nii toog ku ci wax loo xamee ni bokkul dëgg ma dindi ko ndax man damaa jël sama bopp jox leen ñoom ñii ne leen man bu ma juumee jubanti leen kon moo ñoom it dama leen di sant di leen gërëm ci seen taxawaay parce que ni ma taxawee ni lañ taxawee yàlla na yàlla yàggal seen taxawaay. alors papa ñu gis ni que li nga xamante ni moom moo di rey fan yi dafa xaw a bari gis nañ bi xewoon Seras mais tax bu ñu nee rey rendi la ñuy wax rendi nekk loo xamante ni si lu ñaaw la. loo xam ne lu ku koy def ku nekk mën na ni da nga koo préparé. lu metti xaw na nuru lool nag parce que nit ki bu ngeen di xeex sax boo ko daaneelee ñun de ci jamono suñuy jamonoy xale yu góor boo musaan dóor kurpeñ nit sax mu daanu da ngay jóg sigi pour bàyyi ko musu gi ngeen commencé waat waaye tëral nit yor baaka dina ko teree rendi ah waa nii est-ce que ñoom ay nit lañu. waaw loolu jar naa laaj. ah déet waat jar naa laaj nag de waaw ñun am na ci sunuy xol yërmaane joo xamee ni buñ la musaan dóor nga daanu ñu bàyyi la nga jóg ñu commencé waat ba ñu àtte waaye nag tër rendi rek mu sotti noonu ah man de li ma qualifié foofu moo di dañoo bindoo bindum nit waaye du ñuy nit ay rab yàlla lañu waaw parce que lenn nit ku am yërmaane xolub yërmaane doo ko def. est-ce que nekkul ni que jikko yi tamit moment bi ñu toll dafa yàqu. waaw jikko yi moom yu bëri di am. jikko yi moom yàqu na ndax booy lijjanti sa kër sax jigéen yi ñooy jëkk wax ne bàyyi ko xale yi ñëpp a yem wala mbedd mi ñu ni bàyyi ko ñëpp a yem man nag loolu dama koy bañ waaw dama leen di wax na ne bàyyi bokkul de bàyyi bari na te bokkul waaw ndax ku ci nekk éducation bi ci kër gi la war a commencer waaw kon nañuy góorgóorlu muy fépp nag di Sénégal nañuy góorgóorlu yar xale yi jubbanti leen mais laisser faire dafa bari kenn nangootul wax sa doom dëgg yàlla bu mu am place nag di am ñetti dërëm waaw bu la joxee ñaari yoon rek nga ne kii bu ma ko waxee bu weer dee dootuma dolli nañuy wax dëgg kii jubbanti xale yi teg leen ci siraatal mustaqima mooy li nga xamee ni moo nuy sawe fii moo nuy sawe ëllëg. papa dañuy gis ne que boo ay élection yi jubee ray yi day bëri ñu bëri dañuy def rapprochement ci ray yi ak élection yi yow loolu noo ko gis. loolu xam nga man du ma politicien am naa droit nag far te sama farit maa koy xam bu wote jotee ma jël sama carte dem wote ñëw toog waaw mais violence bi politiciens yi la ndax bugg a falu waaw politiciens yi presque violence bi ci ñoom lay commencé waaw loolu daal laay mën a wax ci politique bi waaw ndax ñoom bu ñu apaiser tension bi tension rek am parce que yàlla mooy fal waaw ku mu ne mooy jiitu rek.
mu mel ni que li nga xamante ni xew na fi ci at yi passé yëpp muy affrontement yeeg sànni xeer rek rayante bi tax na ba xale yi léegi dañoo am fit ba léegi rey nit sax defatuñ ko muy def. waaw loolu lépp mooy manque d'éducation rek parce que ki nekk ci biir këram doomam bugg a génn mun la hey wala nga yërndu seen sa baay toog doo génn ndax am na lu mu la yare waaye bu la bàyyee ci mbooy gi rek ngay dem doo yàgg mbaam mi ñu bàyyi ci àll bi muy for di dem ñooy yéen a yem waaw waaye bu ku ci ne bugg a génn sama papa ngi fi wala ko dajeeg moom parce que bu ko jékkoon ca mag ña da nga daan def dara mag sa moroomu bàyyi duma la ba ngay bugg a dee mais boo demee seen kër doo wax ne papa diwu ma duma ndax boo ko waxee dóoraat la ba ngay bugg a dee ba tax da nga ko daan nëbb léegi nag kenn toppatoowul kenn joxal mu lekk joxal mu naan bu tëddee ba 10 heures ne yaay mayoo lu ma jënd ataaya loo ci man papa ñu di leen masawu di leen tamit jaale li nga xamante ni ñun ñëpp ñoo ko bokk parce que naqar wi ci ñun ñëpp la nekk famille bu loo leen di wax rek ak li nga xamante ni moom moo di tiis wi dal ci seen muñ sunu borom nee na maa ànd ak aji muñ xam nga bànneex kenn du ko muñ loo kenn yàlla xam na li ci naqar ba tax na moo ne man maa ànd ak aji muñ yi kon ñun ñëpp nañu bokk di muñ tey muñalante waaw soppante ñun ñëpp kenn mënula dem bàyyi sa morom loolu daal laa xam ne moom laay digle te it yaakaar naa ci laa nekk ndax ñii toog de di kilifa fii dama leen di wax ni man mii kat dama leen di dénk sama bopp te dafa am solo ku ci gis ma def loo xamee ni jaaduwul ne may sawaay kaay def nga lu jaaduwul bu ko defee dinaa mën a rectifier wu waaw parce que xëy na man mënumaa rectifier sama bopp waaye ñii may toogal ñu xam ni def naa erreur man nañ maa rectifier loolu laay ñaan ci dëkk bépp caaro yi wax dëgg yàlla ñu ngi sant ñëpp jóg nañu kilifa yëpp ñi war a wax jóg nañu ñëpp représentant xalif yi délégué des quartiers yi que les représentants wu benn kuréel la bu nekk ci caaro yi parce que léegi dafa bari ay kuréel yi ci ëpp nag ñëw nañ fi yëg nañ problème moom la may wax léegi ne ma ñoom bii réunion nañ biir caaro yi waaw kon di sant mag ñi ci dëkk bi rek ak waa dëkk bi te xale yi nañu ànd ak dal rek waaw li am na ba pare foog dañuy seet nuñ ko lijjantee ba jàmm yi gën a yokk loolu la ñuy ñaan yàlla di leen sant di leen gërëm nag di leen sant di leen gërëm ci seen taxawaay yàlla na yàlla yàggal seen taxawaay defal leen ay xéewal yu jaay nabil Mustafa yaa ngeen jëf